bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman samat labi shifai fi tawassul illa allahi taala bil mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu ngay laaj muy limon ak café moom wax yu bari ci nekk waaye terewut li ma bëgg a wax ni boo gisee ma wàccee texte boobu pour nga gis ko nga xam ne du wax juy jëlee ci ngelaw li nii rek di ko wax donte nag am na ñu wax leneen it moom am na ñu wax it lii nii te du nekk sama mbind nekkul sama mbindam ñi wax la borom xam-xam yu bari te bind di wax ñii ne waaw ñii na déedéet waaye gis nga li mu wax moom ci texte bi dafa ne boole limon ak café yoon la woo xam ne xëy na ñu bari xamuñ ko ba tax na ñu bari xamuñ ay njëriñam ne limon ak café am na njëriñ ci wàllu wér-gi-yaram ndax limon café dafa am lu muy def ci wàllu deret ndax caféine boobu nga xam ne da koy am léegi nag sooy naan café jël day tax léegi mel ne deret ji day xaw a taxaw ngëbu loolu dafa am lu muy jur ci wàllu bopp yooyu di métti loolu nag su fekkee léegi da nga cee def léegi ndax caféine bu bari boobu nga xam ne mooy nekk ci café gi soo ci toqalee waaye xam nga ñun gis nga dañoo toqal la wax boo ci toqalee ay toq yu néew ci café gi loolu mën na dimbale nit ki mu woyefal léegi xeetu méttiti bopp yooyu surtout bopp yooyu di métti ci genn wet te loolu li ci gën a bari ni deret ji doxee moo koy def loolu kon bokk na ci ay njëriñam koo xam ne bopp yooyu day métti ci wàllu wet yi te sababoo ci wàllu deret ji ci doxinu deret ji kooku su bëggee mu gaaw saafara mën na am kaasu café rek mu toqal ci toq limon naan ko loolu mën na koy dimbale bu baax te it bokk na ci it loolu naan café ak limon li mu wax day joxe cawarte ak kàttan loolu moom def naa ñu bëree bëri xam nañ mooy doos li ñuy wax doos yii nga koy gis léegoo-léeg li def ko dana ko yóbbu ak yeewu gu bare bari bokk na ci njëriñal ba tey café ak limon it day aar ci yenn xeeti tawat yu bari yoo xam ne mu ngi jógee ci wàllu xeeti góom yooyu di dalaate surtout sax li nga xam ne day laal wàllu foie yi am na yenn xeeti doomu jàngoro yoo xam ne su ko nit ki naan café toqal ci tuuti limon loolu mën na koy dimbale baax na loolu ci wàllu cholestérol ñi nga xam ne dañu am cholestérol bu yéeg loolu su fekkee léegi dañu naan kaasu café te toqal ci tuuti limon loolu mën na leen dimbale ba cholestérol boobu mën na wàññeeku baax na loolu ci wàllu deret yi nga xam ne seen deret yi du am jafe-jafe ba muy feeñ ci wàllu xol loolu su koy jëfandikoo loolu yàlla mën na koy defal tawfeex ba deret ji daw normal ndax day bokk ci yi nga xam ne day yolamal deret ba muy daw normal te yu bëree bëri yaa ngi koy gis ci muy jànkuwante nit ki di koy jànkuwante ci wàllu xol yi loolu benn yu ci yoon wi la fi lay fàtte wala deret ji ci boppam loolu nag su koy def léegoo-léeg yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu day saafara gis nga waxaat na ko foofu ne bokk na ci yi mooy saafara it mooy bopp yooyu di métti ci wet gi ci lu gaaw a gaaw di joxe cawarte ci lu gaaw ak kattan ak i dégg connaissance day tax nit ki gën a nekk boo mel ne ku nekkul daal boo jëlee kaasu café toqal ci tuuti meew lokkoon astaghfirullah limon naan ko bom léegi nga ne jaar yeew nga jàkk day dimbali it ba tey yenn xeeti global deret yooyu nga xam ne tey day kii bi da koy liggéey mooy foie bi te loolu mooy koy dimbale ba xeer yooyu nga xam ne tey mooy fatt ci wàllu bil bi waxtaan bi
gis nga yooyu boo koy jëfandikoo loolu suñu borom na la ca defal tawfeex bu baax a baax booy naan café boobu toqal ci tuuti limon it baax na lool ci wàllu ñi nga xam ne ñu am tuur ndox lu baax bu gaaw ak it seere ndax su fekkee surtout koo xam ne tey moom li muy tuur ndox bariwul boo koy def moom day na tuur ndox lu bari tuur loo ndox lu bari gis nga loolu limon kese sax da ko man café gi da koy def moo tax bëril gi nag xam naa danaa ko wax ci mujj gi bëril gi moom ëpp naay def ndax wax na ko ci ku koy defit lu yem nga koy def benn yoon rek benn kaas doy na sëkk waaye nekku nag lu ñuy saxoo rek bis bu ne nga nekk ci ku ko defit da nga demam yaa nga ji ci sa yaram lu ci manqué loo xam ne loolu koy def ba tey wax na ne léegi café ak limon nga toqal ci suba gi nga di ko jëfandikoo kooku mën na dimbale nit ki bu baax a baax a baax ci wàllu bil waxtaan boobu wala wàllu foie bi kon baax na ba tey ci nit ki su koy jëfandikoo ci wàllu suba su xëyee mu def ko loolu mën na koy dimbale lool ci jafe-jafe ñàkk nelaw yooyu di feeñ ci wàllu guddi gi ba tey baax na lool ci wàllu perte poids ñi nga xam ne dañoo bëgg perte poids xam ne dañu bëgg a wàññi seen yaram ndax day lakk lu bare bare ci wàllu graisse diw yooyu nga xam ne mooy yokk te indi jafe-jafe yooyu nga xam ne tey mooy tax nit ki am poids buy naan café di ci toqal tuuti limon loolu mën na koy dimbale ba loolu mën na koy wàññi mu bañ a bëri nag du ci ba xam ne nag du ci def suukar lépp ndax suñuy wax poids moom suukar bokkut ndax sooy jëfandikoo suukar moom loolu day bokk ci yi nga xam ne da koy yokk ba tey nee na bokk na ci yi nga xam ne day dimbale moom limon kese rek bokk ci yi nga xam ne antioxydant waaw day aar wàllu yaram ci tawat yu bare bari te loolu kon soo ko toqalee ci café loolu it ba tey da ko ciy dimbale waaye nag nee na wëttandiku war nay wëttandiku ñi nga xam ne tey dañu am ulcère ñu di jëfandikoo loolu café ak limon loolu moom nañ ko moytu te it ko bëgg jëfandikoo it man nga koy laaj sa docteur ba mu wóor la ne yow mii mën nga koy jëfandikoo ndax it léegoo-léeg sax ñu ne nangam baaxul ci yow ba li wolof di ko nangam baaxul lay waxal nangam baax na waaye fekk yow yaa yor tawat yoo xam ne loolu nangu ko su boobaa nag léegi dañ la koy moytuloo kon gis nga ko li mu waxaat noonu naan café ak limon bokk na ci yi nga xam ne day wàññiw yaram bokk na ci yi nga xam ne tey day yeete ndax day tax léegi nit ki ay nelawam dem ak cawartem dëkk di tëbb yaram ak cawarte ndax ferñeent yooyu nga xam ne da koy am dana ko dimbali it ci woyefal xeeti bopp yooyu di ubbu dana setal it yaramam ci xeeti tooke yu bari ak déchets yoo xam ne daa desoon te ñi nga xam ne tey dañuy dem wan ak léego-léeg muy seer wala yu am yuy des su koy jëfandikoo loolu mën na koy waaye nag dégg nga lim waxaat ci mujj nee na bu ci ëppal mukk waaw café ak limon kenn du ci nan lu ndax soo ci naanee lu xaw a bari rek dana indi effet secondaire yoo xam ne ci surtout ci biir nag te it lam loon def sax dem ji gis nga day mujj indi seere moo tax nee na war naay wëttandiku ci nit ki noo jëfandikoo café ak limon noonu ndax caféine boobu ba xam ne tey mooy daw ci deretam far mu ëpp kon gis nga ko nee na benn kopp rek kopp benn kaas kopp te kopp suñ ko waxee gis nga mooy seen kook yu ndaw yii kaas yu ndaw bokk doon suñ kaas yu ndekki yi di ñun te ñun gis nga café kaas yu ndekki lañ ciy def di dóor rek te des koy dóor ñett ñeent juróom la waa ji waxoon dóor naa naan nga café mu ne naan naa juróomi kaas te waaye su ma gisoon ku neex dolliwaat xam nga loolu moom du jur jàmm mukk café njëriñam képp am na njëriñ yu bare bari waaye ñun niñ koy naanee day jéggi dayo ba njëriñ loolu daanaka day mëdd bëri gi day mëdd njëriñ ba dootul andi mboolem koo gis mu de ko fi jëfandikoo xëy na xeeti jëfandikoo yi fooy mujj bàyyi ko rek te fiñ la koy wax ne doo ko nangu ngay indi daanukat yoo xam ne waaye bu léegi benn xale bu tuuti bu amul benn yar ak amul teggin sàmmante ak diinaam sàmmante lenn waaye moo la daan bakku nga bakku ndax wóor na la soo ko bàyyi di fi jógee kon lii itam loolu moo ci nekk moo tax ñu bëri boo gisee ñu di ko moytu lu mel noonu la benn kook su ndaw ci bis doy na képp nee na ci café boobu nga toqal te toqal la wax de man nga ci am léegi njëriñ yi ñuy wax wattante ko nag kaasu café bu mag di ko jëfandikoo kon gis nga ko
lii daal mooy tegtal yi nga xam ne tey wàccoo nañ ko ngir bëgg it mu gën a leer tax ñu wàccee texte boobu ci ay mbind yoo xam ne yu baree bari yoo xam ne bokkuñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.